إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. bàyyi na loolu dugg na ci xissa yonent yàlla Suleymaan xissa bu am ay kéemtaan yu bari yàlla ne wa laqad aataynaa jox nañu daawud wa Suleymaana ak Suleymaan jox nañ leen ilman xam-xam waaw Suleymaan doom la ci daawuda waaw daawuda moo ci Suleymaan yàlla na ñoom ñaar jox naa leen xam-xam maanaam xam-xamu xam picc yi li ñuy wax mala yi li ñuy wax xam-xamu nubuwa xam-xamu sharia xam-xamu xàtte jox naa leen ko waqaala ñu wax ñoom ñaar ne alhamdu cant li laay ñeel na yàlla àll si yàlla mi nga xam ne faddala naa moo ñu baaxee ala kasirin teg ñu bëri min ibadihi ci jaamam yi almuminina yi di way gëm ba xam lum ñu xamal lu bari loo xam ne xamalut ko ñeneen wa wëri sa donn na suleymaan donn na daawud kon suleymaan wax naa leen ne doomu daawuda la suleymaan donn na daawuda ca nguur ga ca nubuwa ba ca xam-xam ba mais pas ca alal ca ab yónnent de su ko donn ci alal waaw waaye it daawuda xamoon na yeneen doom yu bokkul ak suleymaan waaye suleymaan a donn nguur ga moo donn nubuwa ba moo donn xam-xam ba moom la ko yàlla jox walis nag yeneen doom yi ca des waaye wa qaala mu ne moom suleymaan yaa ayyuhan naasu yéen nit ñi allim naa xamalees nañu mantiqa tayri waxu picc waaw bu picc waxee mu xam bu picc sabee mu xam li mu wax lan la loolu yàlla moo ko defaloon wa ootinaa joxeef nañu min kulli shay'in bépp mbir bu ñu jox ab yónent yàlla ne jox nañ ko ina haada naka lii lahu moom alfadlu mbaax la almubiinu bu leer naññi lii nag mbaaxu yàlla waaw moo tax gis nga li ngay am da nga koy delloo toujours ci yàlla waaw mbaaxu yàlla la léegi nag Suleymaan dafa waroon a voyager dajale armée bi waaw ñu ne avant muy dem mu dem nag di seeti waaw armée bi def ba mu demee nag ca la nemmeeku gis ne Hudhuda nekku fa am na kenn ku absenté waaw yàlla ne wa hushira dajaleef na li Suleymaana ñeexal Suleymaan junuuduhu soldaaram ya minal jinni ci jinne yi wal insi ak nit ñi wa tayri ak picc yi kon amoon na armab jinne soldaar yoo xam ne nit lañu ak yoo xam ne ay picc lañu yàlla ne ñëpp nag ñu dajal leen mobiliser leen benn place fahum ñoom yuusauna def na leen jiital waaw baatu wazaa mooy mbooloo mu ànd di dem benn direction te amul ñu jiitu ne ca kanam teqale ko mbooloo mi amul ñu des gannaaw des teqale ko mbooloo mi maanaam niñ leen jiitalee benn groupe rek la xam nga léeg-léeg nga gis gaañi bu ñuy def seen manifestation yooyu ne ci mbedd mi da ngay dem ba mu yàgg da ngay gis ne dañuy tasaaroo day nekk ne ca kanam am ñu ne ci digg bi am ñu ne ca gannaaw nga xam ne da nga jàpp ne nekkatul benn groupe bi waaw kii moom bi muy dem ñëpp benn groupe bi la amul ku des gannaaw teqale ko mbooloo mi amul ku nekk kanam jiitu nit ñi topp sa kaw loolu mooy foofu yu sax moom hatta isa ataw bañ yegsi xalaa waadi namli ci xuru ay xorondom ñuy dox di dox ba àgg ci benn xur boo xam ne ay xorondom ñoo fa nekk xaalat dal di wax namlatun benn xorondom ca xorondom yi ne yaa ayyuhan namlu yéen xorondom yi udxuloo dugg leen masakinakum ci seen kër yi dugg leen ci biir laa yahtimannakum bu leen def lu leen Suleymaan ay laa yahtimannakum bu leen def lu mu leen di
moñatee lu mu leen di dëggaatee suleymaan wa junuuduhu ak soldaaram woom te fekk ñoom laa yash'uruuna duñu ko yëg aywa boo xoolee baatu laa yahdimannakum gis nga tere ki nga janoot la ñuy tere booy tere dara day fekk ki ngay tere na fi nekk mais ku fi nekkut arab du koy faral di tere maanaam arab toujours buy tere faahil lay tere maanaam kii def mais du tere maf'ul du tere complément fii nag complément lañ tere suleymaanu mooy faahilu yati man na kum bi mooy maf'ul bi yaa ngi dégg kon lan la bëgg a wax mooy bu leen def yéen lu leen suleymaan di dëggi loolu mooy bu leen génn ci biti ndax bu ngeen génnee ci biti suleymaan bu yegsee moo ki ay soldaaram mën nañoo jaar ci seen kaw imaam doo mën a gis nga aay boobu ñun ñi nga xam ñoo dëkk si dëkk kaw yi léeg-léeg day taw xorondoom yépp génn doo am foo lal sam si waaye boo bindee aay boobu da ngay gis ñoom ñëpp ñu taw défensé wu macha allah mu leer nañ nga lal sa am si toog loolu gisee ci benn macha allah am na benn ndaw soo xam ne dañu dugg si néegam yéeg si kaw néeg bi ñu ñëw wax ma ñoom ma laa xorondoom nangu nañ sama néeg xaaral ma ñëw ma bind aay bi foofu rek ñu gaaw daw dugg si néeg bi mu ni ma dem nañu de ma ne yàllaa ko wax waaw laa yahdimannakum suleymaanu wa junuuduhu wa hum laa yash'uruun loolu yëpp kéemtaan la rek lay wane waaw kéemtaan lay wane waaw alxuraan moom lu nekk nga ci loo xam ak loo xamut waaw loo xam ak loo xamut loolu rek la waaw waaw waaye lépp ngi ci waaw lépp ngi ci nga gis ñu ne bi ñu waxee lii Suleymaan dégg wax ji li xorondo gi di wax naan dugg leen ci seen kër yi gaaw bale leen di Suleymaan di dëgg moom ak soldaaram yi ñu ne Suleymaan bi mu ñëwee ne xorondo bi waaw yow xanaa da nga jàpp ne man dama nekk ab tooñkat wala koo xam dama fi nekk di dëggaate di rayaate ba ngay wax naan daw leen dugg ci kër yi bala leen Suleymaan di dëgg mu ne ko xanaa da nga déggut li ma wax dama ne wahum laa yash'uruun xam naa ne boo ko yëgee doo ko dëgg waaye nag mën nga leen a dëgg te doo ko yëg yow miy dox ci suuf ndax dëgg nga melante nga ci xam dara mën nga dëgg melante doo ko yëg sànq la ñuy ndaw dawaan it mën nga leen a dëgg te doo yëg moo tax gis nga xorondo bi ci xam ji wahum laa yash'uruun fekk biñ leen di dëgg yëguñu fa ca saasa rek tabassama mu dal di muuñ moom Suleymaan ca commencement ba daahikan mbir ma mooy aji ree ca mujj ga muñ la tàmbalee waaye ree la ci la mucc waaw fa tabassama daahikan mu muuñ ca commencement ba daahikan mbir ma mooy aji ree ca mujj ga lan la doon muuñ ak lan la doon ree min qawliha ci waxu xorondo ngoogu wa qaala mu ne rabbi yow sama borom awzi'ni yal nag ma yenkawal yal nag ma defal tawfiq waaw an ashkura ma sant ni'mataka sa xiwal gi allati xiwal gi nga xam ne an'amta xiwal nga ko xale ci man yàlla maa ngi lay ñaan nga baaxee ma ba ma mën a sant xiwal gi nga ma defal wa ala walidaya te it nga defal ko sama ñaari waajur wa an ahmala maa ngi lay ñaan nga baaxee ma mën a jëf saalihan jëf ju baax tardaahu boobu da nga ko gërëm jëf joo xam ne da nga ko gërëm yow yàlla maa ngi lay ñaan nga baaxee ma ko def wa adxilnii yàlla nag ma dugal bi rahmatika ci sa yërmande fi ibadika ma bokk ci sa jaam as-saalihiina yi da way baax maa ngi lay ñaaneen nga baaxee ma bokk ci sa jaam yu baax yi gis nga la ma waxoon ca ñaan bële moom lay waxaat ci bii ñaan bu baax a nga noonu aywa awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika as-salihin waaw boo ko xoolee tënk na lu bari waaw ndax bëri na ko yàlla xéwal mu santi keneen kon ñaanal yàlla xéwal yi mu lay def yow nga mën a sant yàlla waaye it nga ñaanal ko say ñaari waajur aywa waaye it yàlla baaxee la ba nga mën a def lu kontaan loo yàlla wa an amala salihan tardaahu bëri na ñoo xam ne la ñuy def lu merloo yàlla la waaye nag def loo xam ne yàlla da cay kontaan yàlla baaxee la ba nga mën ko waaye it yàlla boole la ci jaamam yu baax yi
gis nga ko wala ñett man yàlla defal ñu boole. waaw yàlla nañu ko yàlla defal ñun ñëpp waaw waaye pour ngeen xam ne ñaan la bu tënk moo tax damay faral di wax ne yi ci bëri boo ci bëggee noppalu ci ñaan da ngay jël ñaan yi ci alquran waaw ñaan yi ci alquran soo ko mënee mokkal boo ko ñaanee amatul leneen looy ñaan leneen loo ñaan rek dugg na ci biir waaw leneen loo ñaan rek xamal ne da ngay waxaat rek da ngay répéter rek waaye alquran ma wax na ko ba noppi waaw moo tax gis nga. fekk fi ñoo jàngee kaamil. ñu jàng kaamil ba pare. jàng xamul. ñu ne nañ ñaan. benn waay jóg na lu ñoo ñaan. wàcce nañ kaamil jàng nañ xamul lu ñu fee waxati. amu ko woon parce que loo fi wax rek waxit la. ngeen ne nañ ñaan xamul lu ñuy ñaan. imagine rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban looy waxat lu génn loolu wax xër rek yow yàlla yan nag ñu defal yan nag ñu jox jàmmi ëddina lu nekk ngi ci biir bu fekkee wér gu yaram nga soxla mu ngi ci biir bu dee xaalis nga soxla mu ngi ci biir bu dee fan gudd nga bëri nga soxla mu ngi ci biir bu dee njaboot nga soxla mu ngi ci lépp loo soxla ci ëddina jàmm dugal na ko mu del ne wafil aaxirati xasanatan alaaxira yàlla ñu defal jàmmi alaaxira mooy lan dugg aljana waqina asabanaat musul ñu ci safara leneen loo wax rek da ngay détaillé waaye résumé nga ko ba noppi waaw moo tax gis nga ñaani ci alquran boo ko mënee moom waaw boo ko mokkale di ko ñaanee moom daanaka la amatu leneen looy wax waaw boo ci mënee boole nag ñaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi ñëw ci sunna waaw kon gis nga ñaan gi ni mu résumé waaw ni mu résumé moom li nga wax rek am na benn mag mu dem benn kilifa faatu ñu dem jullee ko yóbbu ko armale ñibbi si ci kër gi après ñu ne konko paa bi dafa fasaa ñu ne kuy ñaan nit ñi saa day jooy ñu ne nañu ñaan ne lu ñuy ñaan na mu nekk nañu yokk nit ñi nañu waar mu ne te kii ñu àndaloon barke démb ak démb ba tey ñu yóbbu ko suuri ko ñëw ana li may waar waaru fii de bu la waaru amagu bu la waaru dootoo waar waaw dootoo waar benn paa daf ko def ci Saalum benn waajoo xam ne moo nodd fajar julli fajar gi waa ji moo ko nodd ñu julli fajar bi ñu jullee tisbaar jullee ko waaw biñ ko jullee ba pare nag mooy comme li nga wax noonu ñu ne nañ waar nit ñi biñ ko waxee paa bi ne xalaas ba muy ñetti yoon ma ne lu ñuy waxati lii kum waarul waaw kii ñu doon jullee moo ñu noonu dal tey fajar ñu julli tisbaar jullee ko nga ne nañ waar kan la ñuy waarati lii kum waaru dootoo waaru bu leen tardé nit ñi dem leen ngeen ñibbi waaw looy waarati looy wax loolu doy na waar waaye des fois dañu tardé nit ñi rek nañ def leen dañu tardé nit ñi rek waaw mais loolu kum waaru dootu la waar wa tafaqada mu nemmeeku moom Suleymaan ak tayra picc ya maanaa ca fañ def picc ya dem na fa dal nemmeeku ba mu demee gisut hudhuda benn picc la bu ñuy tuddee Musa Njubburi mooy hib ah moom bokk def naa hib la ko français da wax waaw hib HIP waaw P je pense que noonu lañ koy bindee après waaye ci olof moom mooy Musa Njubburi boo ko xoolee bopp bi dafa am jubb ba waaw Musa Njubburi loolu la koy wax yaa ngi dégg ba mu nemmee ko picc yi gisut ko mu ne faqaala mu ne waaw maa lii lan moo ma jot laa ara gisuma hudhuda gisuma ko am kaana wala boog dafa bokk minal xaa'ibiina ci way fàddu yi wala boog daf fee nekkul aywa laajte bi yéemu la parce que Musa Njubburi daanul dem te tàggoowul daanul génn te tàggoowul tey nag dem na fa fekk ko fa mu ne waaw Musa Njubburi man lan moo ma jot ba gisuma ko wala boog daf fee nekkul
loolu benn façon waxin la ñu ne lan moo tax waxut maa lahu wala maa li Hudhuda laa araahu mu jël wax ji askane lan moo ma jot man ba gisuma ko wala boog lan moo jot Moussa Njuburi ba man gisuma ko yaari wax la yu bokk dañuy wax ne nit ñi nga xam ne ay nit yàlla lañu wala nit ñu baax loolu lañu bu ñu amee dara lu leen jot ñoom seen bopp la ñu njëkk a tuumaal waaw seen bopp la ñu njëkk a tuumaal lan laa def ba tax lii xam duñ tuumaal kenn kon dafa jàpp ne moom dafa am lu mu def ba tax Moussa Njuburi gisul ko moo tax mu delloo wax ji ci boppam wala mu delloo ko Moussa Njuburi aywa la u'adhibannahu danaa ko mbugal xasaaban mbugal shadidan bu tar mooy wef ko dagg ay dunqam ba nga xam ne dootul mën a naaw ma sànni ko ci jaww ji nga xam ne dootul mën a défendre boppam loolu la téere yi bind na moom la jublu ci la u'adhibannahu xasaaban shadidan aw wala la asbahannahu danaa ko rendi parce que boo xoolee diggante alif bi mooy abi ak zaalun bi da nga fi fekk benn alif yéen a ngi xool tamit waaw alif boobu aywa kenn du ko jàng loolu ñu teg ci kaw alif bi loolu la ñu tuddee daaratul muzaada du maska waaw du maska waaw liñ teg ci kaw alif rond boobu noonu du sukkoon waaw ñu ngi koy tuddee ci rasmul quran daaratul muzaada alif boobu la ñu tuddee alifu ziyaada dafa am ay baat ci alquran yoo xam ne nañ koy bindee dafa am araf yu cay nekk araf yooyu duñu ko jàng boo ko xamul nag boo ko bëggee jàng yàq baat ba moo tax boo demee ci borom jawahirul munasab mooy téere buy jàngale naka la ñuy bindee alquran dafay wax ne fal tarsi man na alifa ziyaada wada alayhi daaratal musaada fi miatin wa miatayni tey asu la asbaannahu li shay'in yay asu muy baat yooyu ma lim boo ci dem da nga ca fekk benn alif boo xam ne dañ jël lu mel ni sukkoon teg ko ca kaw mais kenn du ko jàng waaw comme bii waaw comme bii waaw alif boobu loolu problème mu rasmul quran la am na nuñ la ko nuñ la dicté woon baat bi ne la asbaxan na ko doo bind alif boobu boo ko defee rek daanu waaw boo ko defee rek daanu kon aw wala la asbaxannahu danaa ko rendi aywa aw wala la yati yéen nii da ci verse yi alif bi du ñëw duñ ko indi moom Hamza bi rek alif bi lañuy remplacer fii Hamza bi fii ci seen d'accord aywa aw la yati yéen nii wala dana ma indil bi sultaanin firnde mu biinin bu leer naññi lu tax mu dem te yóbbu ma إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا